soxna Khoudia. soxna Khoudia am nga jàmm. maa ngi si jàmm. naka talax la réew. waaw talax la réew maa ngi nii. dajji ji. xëbër ji. xërëx yi. xërëx ji. kodong gi. tey fu ñu jëm. dama la ko laaj. te daa mel ni yaa téye kii bi de. tey maa képp bës bi. ay waaye doo Samba. te yaa képp bës bi. Khoudia. tey fa ngay toj de. nuyoo. maa safur laa nee nga coono. Khoudia bàyyi di ma def yi waaye yow it bàyyi di ma def yi. nee nga coono gars yi. am ngeen jàmm. ça va. naka talax la fi réew mi. xëri na sëtub Kocc Barma bi. nee na 17 6e mois 1937 à Taïf. dëgg la. non fi mu ne toxu na. Taïf la dëkk. Taïf laa dëkk léegi de. voilà. parce que yow xam nga fi mu ne nii lu tax ma bëgg a dëkk Taïf. xam nga Diop Taïf. Diop Taïf. Diop Taïf laa la wax. Diop Taïf laa la wax man tamit de. ah kon defoo. defuma. xam nga Diop Taïf. xam naa ko. barke yow mal xiyam. ma ngay dëbbu Taïf de. Diop Taïf. Khoudia. Taïf de fi mu ne nii man damaa tiit sax. damaa tiit de. yow moom Diop Taïf mission bu mu ne. arrangé na. man mii. barke yow mal xiyam. yow yaa ngi fàtte fan yee bi nga demee ci médecin moom naan la sa yaram bi da nga ko war a wàññi. dan laa war a dégraisser da nga koo fàtte. non waxaat rek nag. waaw wuy rek lii arrangé na la de actualité bii sax actualité. yow moom lu la arrangé la. kon lan la waxal. bàccal mu daal. ma xëpp mu ñëw. xëccal mu ñëw attaché woon ndam. baaj. ma ni Diop Taïf. barke yow mal xiyam mi ngi dëbbu Taïf. mi ngi dëbbu Taïf. non mi ngi dëbbu Taïf man kay fi ne nii man xanaa Diop Taïf maire la yow. moom laa la laaj Diop Taïf maire. du car rapide du bis. barke yow mal xiyam Diop Taïf. du maire. du maire de. du maire de. du député. du député laa la wax. kon xanaa ministre la nag. non xanaa du car rapide du bis. du ministre. Diop Taïf daa xam nga lan la. benn waay la nii buy dox rek maanaam bëgg lu baax. bëgg dëkk ba mu dëkk. di ko defar toir fa kàlla macha allah. loolu moom mënta ne moom. barke yow mal xiyam. barke yow mal xuloo jël basa. réew mi gars yi baax yooyu am fi amatu fi nekk. non Khoudia. Diop Taïf romb na loolu. barke yow mal xiyam romb na loolu. Diop Taïf. consultation gratuite man xam nga lu ma ne gën a neex ci Diop Taïf. man moom maa naan ko Diop la maire. ah kooku kay maire. man loolu laa koy woowee Diop la maire xam nga tax ma koy woowee Diop la maire. ah xayatu kon jamono la. moo xoolal damay faale wu ko sax. Diop Taïf. waaw. Diop daal benn ndaanaan la bu nu yàlla wàcceel ci xarnu bi. waaye nag waa Taïf dañoo gañe nag Taïf la wàcc mënoon naa wàcc Mboro nag. ma ne ko ci mënoon naa wàcc Mboro nag. maa la ko wax am Diop Taïf. waaw bu ko amoon Mboro. Allahu akbar. est-ce que xam nga ni Diop Taïf. maanaam daara yi. daara yi nga xam ne ñoo nekk foofee ca diwaanu Taïf. waaw Diop Taïf lam cay def. ëpp na doole. bilaay. benn ndongo daara jooytul Taïf ndax Diop Taïf. waaye présenté ma Diop Taïf. Diop Taïf bi war nga koo seet yow Diop Taïf da ngaa war a dem seeti Diop. nga seeti. xam nga lu tax. consultation gratuite bi mu war a def le 11. Khoudia. soxna Khoudia. maire Taïf nu mu def man maire Taïf mbaa du gàddaay. déet pour man yow li nga wax nii yëpp maire amul foofu kon maire am na fa. amul maire am na maire am na maire daa gisatul nag. maire ma. daa fi mu ne daa pitin de. Diop fàtt na fépp. ay Diop. waaye maire bi doon taxawal rek. Diop. ab kolonaa la rek. maire ba ne Taïf. ab kolonaa la de. danga wax rek moom dañ ko épinglé sax. daa war a wuyu ji fekk ay fan yu néew daa war a wuyu ji. maanaam man li ma gën a neex ci Diop Taïf sax ma Khoudia. mooy maanaam poste de santé yi nga xam ni. ñoo nekk maanaam Taïf ba Mbàkke. Diop Taïf dafay def maanaam ay consultation gratuite yu mucc ay. Diop Taïf moom moo koy def. barke yow mal xiyam. Diop du ministre dama ne du ka sàmm sans waay la. léegi la ma woo di ma ñaar fukk. yorul de. man kay dama jaaxal sax. mi ngi tëj Taïf. woo na ma sax naa ma yàlla na sa jàmm yàgg waaye. ay Diop Taïf guddal fan. waaye kii na gudd fan waaye soxna Khoudia. Diop Taïf li mu nekk nag ndax jàmm la. mbaa meeru corona bi na Taïf du ko posone nag. Diop buy dox na ànd ak ay garde. moo jaaxal. parce que xamante ni maire ko war a def. waa mu koy def. gis nga le 11 bi ministre war a def. waa mu koy def. waaw lépp a ngi ci le député war a def. waaye nag da koo war xam nga tax da koo war. Ousmane Sonko. ci boppam. moo ni ko Diop. mu ni ko naam mu ni ko demal Taïf.
liggéeyal ma Taïf moo tax liggéey na ko. ci ndigalal Baye Sonko la ne bëriwul nag. bëriwul te très rare kay am na ñoo xam ne Baye Sonko jox na leen ndigal waaye dañuy taxawaalu rek ay da Taïf. waaye Diop Taïf ba ko Baye Sonko say sampee Taïf à nos jours waa Taïf jooyuñu xiifuñu Ndeysaan. raflewuñu maruñu ku ca yor sa doom muy jàng ci internat mbaa daara sa xol seet na ndax Diop Taïf maa ngi benn jarbaat boo xamante ne Taïf ren bàyyam woo na ma ni ma fourniture yi jaru ko Diop li mu fi indi kay ma ne ko kon baax na bilaay. appel yi kay dafa daan sonn virture noonu laa daan sonne mais Taïf ren moom kenn woowum Diop rajaxe Diop rajaxe na Taïf man ay Diop. meeru Taïf laa xamul nu muy def ay Diop ci bopp. meeru corona bi nu muy def yow kooku kay kooku est-ce que mi ngi feeñ foofu. non kooku kay saa yi ni kay nee naa Taïf booy dox bay ma wut ay gàtt dëgg nee nañ waxante dëgg la ko. non doxalatul pour man Diop mooy maire sax. Diop du maire waaye nag Diop sant na sëñ Cheikh Thioro Mbacke de Diop Taïf sant na sëñ Cheikh Thioro Mbacke sant Fatou Bara Fatou Bara. Fatou Bara Fatou Bara di yanke ah mbaa du ñu sant na ko. sant na ko gërëm na ko Diop sant na ko gërëm na ko Diop ngay sant mi ngi koy sant nee na. nee na sant na Cheikh Fatou Bara nee na sant na Cheikh Fatou Bara. du Cheikh Fatou Bara jigéen la jaaw loolu. waaw ku ko defee yaa xam. waaw ku corrigé ñu nokk ko rek moom Diop Taïf sant na Fatou Bara sant na Fatou Bara. sant na sëñ Cheikh Thioro Mbacke nee na sant na sëñ Cheikh Thioro Baye. la sëñ Cheikh Thioro sëñ Cheikh Thioro Mbacke Mbacke. Balla Aïssa. non xuja nag ak Baye Déja Seydou Diallo nee na ak Baye Déja Seydou Diallo. Déja Seydou Diallo waaw Déja Seydou Diallo. waaye day kon yaa xam. di Déja la Déja Déja Seydou Diallo Seydou Diallo. Diop Taïf sant na ko Diallo jéeri. samp la xanaa moom yar nañ nag yow est-ce que du naani meew foofu ci Baye docteur Seydou Diallo ay mel ni soow. man Abli Sola yor tey Abli Sola soow. wala Abli Sola xujja déglul ma wax la ren na doon xasum ñëw bala maa ñëw ci consultation gratuite waaw. Diop Taïf nee na sant na Fatou Bara Fatou Bara. sant na docteur Seydou Diallo Seydou Diallo. astafurlah Déja Déja Seydou Diallo Déja Seydou Baye Diallo. Déja ak honorable député ak honorable député. sëñ Cheikh sëñ Cheikh Thioro Thioro Mbacke Mbacke. barke yow ma xiyam ak mbooloom député boo xam ni rek yàlla sunu borom def na la ngay député ñu lay woowee honorable maanaam Diop Taïf sant na la gërëm na la sant na la gërëm na la. waaye nag peccum ndéer bu neexee nday jaar ci Ndey jaar jàmbagee de waaw. gaa yi mu la limal waaw. seetaanul borom Taïf benn yoon bilaa wala. barke yow mal xiyam est-ce que. léegi xam nga lu ma bëgg le 11 bii ñu dëgmal waaw. maanaam képp koo xam ni waaw. moo xam feebar boo yor nag waaw. moo xam feebar boo yor ophtalmologue dermatologue di nga dem optal déglu rek yéen ñi am problème mu bët laay waxal optal uy ma fii ma wax ci optal yi Diop Taïf nee na consultation gratuite bët nga am feebar ba ma da ngay ñëw ñu opéré ko ci fer pen parce que yow ma fi am consultation gratuite le 11 incha allah incha waaye allah. nag da cee dëkk nag Diop Taïf consultation bi tamit nag wax dëgg yàlla bari na de Diop li muy def consultation gratuite daa bari yow yàllaa koy fay. daa bari de yàlla xam na ko mooy yow. daara yi nga xamante ne ñoo nekk Taïf ak école yi non Diop Taïf mi ngi koy rajaxe bilaa wala. non Diop Taïf nag jar na seet moo tax yow dama laa bëgg a yóbbu ci Diop Taïf non nañ dem nañ dem bu yii yëpp jàllee nañ dem. yëkkati sa loxo Diop xam naa ni foog ngoon ko Diop gis nga yi xeeti loxo daa yëkkati sa loxo yëkkati sa loxo geres gi ko nan ñëw consultation gratuite le 11 waaye ñu dem Taïf yow mu dóoraat dégg waaw du ma dóoraat day demaale de Diop moom day demaale. man feebar naa la wax feebar ba nga bañ a wax fi naa la ko wax Diop feebar ma nga am. kon di nga ma weer nii ah boo ma weer ma de. waaw léegi yow Diop Taïf bi nuy def ak moom yow kii kay moom dañ ko war a feccal wala. ah jéem a ko taasul kii kay taas ma jàppal la temps. aw jàppal ma taas ata temps ma jàppal la. yow mën ngaa jàpp temps yow waaw. aja Diop maa la ko lebal génn. maa la koy fayal Génn. sa di ko yiw na sa jëmu ji ñun dañu ci doyal moo tax man maa ngay woyal kon tàccul awul ci lu gudd ngir yëngal ngéwal ko seddul du am bis bii tay yaay li ko waral jëlal Diop yëngal Taïf càkkati gi tegi Diop yëngal Taïf ay waay na sàmma sama xol bee set yow doy na daare naa bu yàgg na daare naa bu yàgg na man Diop yëngal Taïf yaa yëngal Taïf. non man xam nga lu ma jaaxal waaw. waa Taïf bu ñu xullee ba Diop Taïf rëcc leen mooy ils sont foutus dañuy dee. non ma xamal la benn affaire nag sans blague xujja sans kaf ak ree
non Diop Taïf nag ndaanaan. dina posé kii yi ñëw dina posé. non Diop man li ma bëgg mooy def comme bëgguma ñu dem ay bëgguma campagne de. man Diop li ma bëgg mooy. waa Taïf ci boppam. maanaam ni ko toogal nii. ba bisu élection. ñu ca ngoon. ñu ne ko demal mbee di toog. waaw demal toog ci loolu laa bëgg parce que am nga la moo tax. ki ko man ak ki koy jéem du benn. bokkul da ngay day am. màggatum kurunaa mi nekk Taïf yàq na Taïf gépp. ba pare dañ koy épingle man dama ko yërëm sax. tey ku doon dem tey naa sa kër Fera Diop ci Diop Taïf. waaw fi mu ne nii moom. da ngay dégg maire maire bi xaw ma ko sax. man buñ ko épingle lu woon du ma ko xam ne dañoo yore xaalis. jaay yow réew maa ngi cukkur puuj. barke yow mal xiyam. non réew maa ngi neex man damaa kontaan gis nga Diop Taïf nag yoon bi mu ne. référence la nag. ndax ku sañoon tey Diop Taïf doon son Diop Taïf. dëgg la. Diop Taïf tey jii boo sañoon mu dëkk Mboro da waxal li fi ne rek. waaw. yow Mboro kañ nga gëj a dégg consultation gratuite. Mboro hôpital yi seer nañ. te fi mu defee consultation gratuite dafa neex. yëpp a laaj wecc. pourtant xoolal gis nga bu fekkoon tey jii am nga jot gi am temps bi. boo nee salaamaaleykum le 8 Taïf. Diop ni ko weccet teg ne monteel la yu bees. barke yow mal xiyam. hôpital Molotov. cocktail Molotov. cité xaw ma nag logique. cité lok. moom daal feebar boo am surtout waaye gars yi opéré ba ci nu mu tuddee yow. gynécologue ba dafay ñëw colloque waa réew ma. Taïf gépp la ñuy colloque le 11. barke yow mal xiyam saa caaxaan maa ngi jégul xam naa ne wala dóor. Diop leen rek laa la ñaan kii loxoom bii ngir yàlla bu ñëwee tamit ngir yàlla boo ko mënee dagg wala nga peew ko nga peew ma ko mi ngi may rey fii sama fii non mi ngi nottu yow lan la. pardon léegi wuy ma yow. waaw léegi le 11. incha allahu rabbi man ak yow dañuy ànd Taïf. dañuy ànd Taïf. dem Taïf. maanaam defi consultation gratuite. waaw. da ngaa suukar damaa xorom. xorom moom na wax suñu feebar rek. da ngaa suukar damaa xorom. caméraman bi daa siti. waaw dañuy nan dem rek buy ma. barke alxuraan ak jàngoro joo mën a am. boo nee salaamaaleykum ci consultation. Diop Taïf. barke yow mal xiyam ñu consulte maanaam da lay mise en jour daal. te xam nga Taïf ak ni mu mel. kon waa Taïf nag ñun da ngeen ñu xaar. ba pare ñu gën a góorgóorlu ci Diop Taïf. waaw. pom du neew de. ki ko mën ak ki koy jéem. du benn. kuy pom ka. mooy maire Kuluna bi nekk Taïf. kuy la man la pom du new. waaw kuy new bi. waaw yow tamit pom du new yow it bu ma laaj koy new wi waay sëñ bi te yow sa émission. digal fii toon naaj dara. kon jóobay new yi nga bëgg ñuus naa la yore jàkkaar nag xujja Diop Taïf ak Taïf. am naa yaakaar ci moom de. yàlla xam na ni. bu ko waa Taïf jàppale. mu liggéey Taïf. waaye yow kii dégg ma la wax jàppale sax ku ko jàppale da nga war a jàppale. waaw kii instant lan ngay xaar ci moom. doomi Taïf la. kii doomu Taïf la. waaw yow li nga ma limal yëpp nga ne du maire. du ministre. du député du dara. te du xaritu président. dégg naa gis président. Taïf guddal fan. waay Taïf mi baaxul Taïf guddal fan waay. xam nga Sénégal ban problème la ñu am. mooy nit ñi wéruñu. hôpital seer na. Diop Taïf di leen faj ci gratuite. maanaam diggante daaw ak ren. ma fatigué. waaye dama ne la diggante daaw ak ren. Diop Taïf li mu organisé ci ay consultation gratuite. di yëkkati ay ñam. di yëkkati ay kaye ak i big ak yeneen yoo xam ni. te xam nga lu gën a neex. télé du ko teg rajo du ko teg kenn du ko wax. du koy def ci sutura. ci sutura man nag saa làmmiñ laa yor dama mën a nettali. lu ma yëg mu siiw. dangaa rataxle. man damaa fen nag. ma ne ko dangaa rataxle. barke yow ma kenn du Diop. kenn du Diop. Diop yal na sa jàmm yàgg. barke yow ma yal na sa jàmm yàgg. waaye nag. sant naa borom AIBD lii moom c'est à ma part personnellement. Cheikh Bamba Dièye. borom AIBD. borom AIBD. bu ko bañ yàlla sa bàyyi dee ci la ko xorom. gis nga Cheikh Bamba Dièye. baal ma duuri saf rek baal ma. ok gis nga moom Cheikh Bamba Dièye. maanaam moom kese képp dong. moo fekk bu aéroport. maanaam di bëgg a yàq. mu dikk mise en jour ko. defal ko ba mu jekk. ba pare delloo weccet président de la république. weccet. waaw delloo weccet yow bu ma la yónni woon boo dikkee di ma jox weccet. la koy joxe dëkk bu dëgër bi. kon gàcce ngaaraama. waaye ñii bay Cheikh Bamba Dièye kenn du moom. ñii ñoo wóor waay. donc gouvernement bi neexul ba yow ñii wóor nañ de. ñun kenn rek ay suñu waay yow kenn rek ay suñu kenn. Bachirou
à part Basiru lépp impec xuja tëjal émission bi. waaw kon damay tëj dafa nga waxee fu mu laa ko tëjee de moom mooy sama gaay bala 11 inshallah à Taïf le 11 dañuy dem Taïf yow ndax yàlla ma découvrir Taïf waa Taïf musuma faa dem yàlla xam na ni nag sans blague damay toog nit ñi di ma woo naan ma xëri mais événement yi nga xam ne Diop Taïf da ko organisé Taïf kañ nga cay ñëw man leen dinaa fa ñëw dinaa dem bii paa yow xam nga man docteur la te consultation gratuite damay mën a liggéey damay mën a jàppale wala Diop Taïf sax comme yoruma alal ju ma ko jàppale na ma jox pikiir yi may pikiir gars yi man ku ragal pikiir mun naa laa bokk nga am nga doole kon ñu dem noonu inshallah ay jaba beneen yoon bala 11 inshallah rabbi merci beaucoup ok